waaye li ñuy njëkk a xam ne rek mooy suñu bëggoon a taxaw ci waxtaanu xasida yi mën nañ ci waxtaan ay ati du jeex. kon nag buñ ko bëggee tënk ci ñaar fukki minutes ak juróom dina doon la xaw a jafe. kon nañ ciy jukki aslëf rek ngir taalibe yi mën koo barkeeloo. waaw bu ñu waxee baatu xasida mi ngi jóge ci ñetti xaraf muy qaaf saad ak daal muy alqasd mooy jubluwaay. loolu li ñu ciy dégge mooy bu fekkee nit ki la muy wax jubluwu ci way kenn du ko jàppe way. yonent sallallahu alayhi wasallam mi ngi naan ana nabi la kazib ana ibnu abdil muttalib loolu boo ko daggoon da lay jox majzu u rajaz waaye kenn du ko jàppe way ndax jubluwu ko ci te subhanahu wa taala mi ngi naan ko moom wayul te kenn wayloowu ko kon loolu kenn du ko jàppe way bu fekkee nag dafa am jubluwaay lañ koy tudde way waaye way yooyu bu fekkee benn bay dong nga bind jàpp ñaar yatim lañ koy tudde bu jógee ci ñaar jàpp ñett ñu tudde ko am nutfa bu jógee ci ñett jàpp juróom-ñeent ñu tuddee ko al qittan bu jógee ci juróom-ñeent nag juróom-ñeent ba jëm fukk jëm kaw loolu ñu tuddee al qasida kon qasida maanaam fukki way jëm kaw moom la ñuy woowee al qasida waaye Sëñ Tuubaa suñu borom dafa barkeel ba lépp loo xamante ni wax na ko rek dañ koy tuddee qasida mais am na fu muy toll foo xamante ni dootuñu wax qasida mais dañuy wax ak diiwaan moo tax nga dégg diiwaanul qasaid maanaam ay sélection la ñuy def yu bari mu nekk yoo xam dañuy bokk ay thèmes yu ñuy wax ñu tuddee ko diiwaan aussi mën nga def lu ñu tuddee al majmu mooy nga boole ay xasaayid yoo xam ne da nga koo sélectionné comme majmu xasaayid yi nga xam ne sëñ Abdul Ahad génne woon na ko kon loolu lépp ay terme la yoo xam ne da nga koy faral dégg di nga dégg par exemple ñaan la majmu di nga dégg ñaan la diiwaan kon loolu li muy tekki mooy maanaam ay xasida yu ñu dajale def ko sélection mu tudd majmu wala diiwaan comme diiwaanu sirkul jawaahir comme majmu aussi mën nañ ci jël majmuul xasaayid yi ak lu mel ni fulkul masxun yooyu yëpp ay xasida la yoo xam ne dañ koo boole mu tudd noonu waaye Sëñ Tuubaa jagle gi mu am mooy yàlla dafa barkeel léppam ca daaje muy bind la tàmbalee mu ni maa umidaadi kadima shuhada fi gazawaati man bi fawzi shuhida sama daa ji may bind man Sëriñ Tuubaa dafa mel ni dareetu gaa yi nga xamante ni mooy wàllu yi doon xeex ak Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam ci gazawaat yi mooy saxaaba yi seen deret ji doon tuur moom ak sama daa moom la suñu borom yemale képp martyr yi mooy waaw ñi nga xamante ni ñoom ñoo dee ci xasatu Uhud xasatu Badr ak yu ni mel nga xam ne ñooñu ñi ngi naan fas yi ñu waroon seen fuurit yi ñoo gën a màgg wàllu yu kaamil seeni fas kon Sëñ Tuubaa bu demee ba ne sama daakat moom ñooñu seeni deret la yàlla yemale kon daajooji daaju foor la waaye ñu war a laajte li muy bind fu mu ko jële c'est important parce que est-ce que dafa bind noonu ci xalaatu boppam rek ak xam-xam bi ko yàlla may mu ni déedéet mu ni kitaabati min fayd rabbi yanxulu man kat sama lii may bind sama xasida yi maa ngi ko tuxale ca lawxil mahfuz waxale mi nag min lawxihi tantaqilu maa ngi toxal samay mbind mu jóge ca lawxil mahfuz nga xam ne fa la suñ borom bind lépp kon foofu la Sëriñ Tuubaa di toxal la muy wax kon waxewul ci coobare boppam lépp lu mu wax subhaanahu wa taala moom moo ko sant moom moo ko sax mu wax ko leneen li nga xam ne am na solo mooy xasida yi lan moo ko ëmb mu ni barakatul quran wal ulum barkeb xam-xam yëpp ak barkeb al quran la suñ boroom jël jox ma ko waaye la gën ca xam-xam ya la ma jox mooy waxaada yumnaha ila taalimi nag mu ni ila tawalifi yaquudu llahu asrara la ilaha illa allah ila tawalifi yaquudu llahu tafsira la ilaha illa allah ila tawalifi yaquudu llahu anwaara la ilaha illa allah ila tawalifi yaquudu lahu tabshira la ilaha illa allah irshada la ilaha illa allah man kat ci samay xasida ci la suñ boroom indi leerub la ilaha illa allah ci la indi mbóot ma ci la indi pirima loolu li muy tekki mooy yàlla bi muy yebal yonent yi da leen a yebal ngir ñu leeral loolu rek mission yonent yi yëpp loolu la muy ñu leeral laa ilaha illallah kon Sëriñ Tuubaa it xasida yi li mu ci jublu mooy leeral laa ilaha illallah moo tax mu mën a taxaw taxawaayu sikkar mën a taxaw taxawaayu julli mën a taxaw taxawaayu salawaat mën a taxaw taxawaayu xam-xam di jàngale mën a taxaw taxawaayu cheikhul murabbi mën a taxaw taxawaayu cheikhul tarqiya ak cheikhul taalim kon loolu lépp xasida yi da koy mën a taxawee waaye yàlla nanguwu ko ak Sëriñ Tuubaa daa wuteeg yàlla nangu ko keneen mooy xasida yooyu nga xam ne nee na yàlla nangu ko loolu Alxuraan ak sunna xasida yooyu moo la féete kaw yaa ca bokk moo la féete kaw yaa ca bokk bari na boo jëlee sindi di ca la bokk boo jëlee nu mu tuddati xasida non di nga xamante ni moom mooy jàngal tasawuf Masaalikul Jinaan ak yi ci bokk bari na mais nee na xasida yooyu suñu borom nangu leen mu des bi nga xamante ni tey suñu borom jox na ko ndigal mu war a génn dem ci géej gi
nga xam ni xasida gi mujjee bind ci partie boobu moom la tënk xasbunallah wa ni'mal wakil mooy xamitu man yaasimuni min ad-darar min kulli shaytan wa jinni wa bashar bi mu paree kon boobu mooy première partie bi nee na yooyu yàlla nangu leen te dinaa ñëw lan moo tax mu ni yàlla nanguwu ko deuxième partie bi nga xam ne ci taalif mooy xasida yi nga xamante si nii mooy xasida géej gi nga xam ne bi ci jiitu mooy asma ahlu badar nga xam ne bi mu demee kooki la laaj la woote taalibe yi laaj leen daa ak xalima commencé bind asma ahlu badar kon mooy xasida gi mu njëkk bind ci yoonu géej gi xasida yi géej gi nag xasida yooyu ay xasida yi sikkar la ak xasida yi jihaad moo tax xasida yooyu dañoo tàng jaalibatul maraaxib ak boo jëlee xasida gu mel ni bax-baxa ci yooyu la bokk xasida yooyu xasida yi sikkar xasida yi jihaad la xasida yi jihaad la moo tax mu tàng nga xam ne xaal bi Sëñ Tuubaa tolloon day fekk si xasida yi gannaaw loolu nag bi Sëñ Tuubaa jógee ci géej gi ba ama shahidna bi karam mooy ama baksas xasida yooyu Sëñ Tuubaa mu ni xasida yooyu lépp lu waay soxla àdduna ak àllaaxira boo ko ci sàkkoo suñ borom defal la ko pour jox la misaal xasida bu ci nekk na muy waxee boo jëlee lu mel ni Sindiidi mi ngi naan waftax lana kulla baabin kunta fatihahu li saalihi min al xayraat yallaahu da nga gis day ñaan waftax lana yàlla maa ngi ñaan nga ubbil ma parce que étape boobu la tolloon bi mu demee ba ci géej gi boo jëlee wala xad karam na lu mu wax fattaaxu wahaabu yaa razaqu yaa maliki liftax wahab lii warzuq lii bu kun naana kon da nga dégg maan fattaax wahaab ay zikkar la mais nag bi mu demee ba suñ borom may ko lépp lim ko may bi mu ñëwee ci ikki fi nii lu mu wax fattaxta lii kulla baabin kunta fatihahu li awlaaki ya fattaaxu yàllaahu kon na ngay gis ni benn baat bi waftax la naa gi ak fattaaxu ak fattaxta lii bu ci nekk na mu waxee daa wuuteeg morom ja ndax bu ci nekk étape boobu toll fee day ñaan fii day sant ndax ni mu bëggoon lépp yàlla may na ko moo tax par exemple da nga dégg maan najjayte nii ak wahab la naa kon étape yooyu dafa jar a xàmmee ci xasida yi li tax nag mu ni xasida yi la yàlla nangu ko boo jëlee lu mel ni lam yabdu mislu Mustafa Muhammad fukki bayit la ak ñaar mu ni xasida googu képp ku ko jàng suñ borom dina la bindal bayit bu ci nekk jaamu yàlla at waaye mu ñëw ci yow ma mawlidi hada nga xam ni xasida gi moom it fukki bayit ak ñaar la mu ni benn bayit boo ci jàng bu ci nekk dafa mel ni jaamu yàlla ñaari at kon daan bu njëkk bi yàlla nangoo ko noonu la mel mais xasida yëpp la suñu borom barkeel waaye Sëriñ Tuubaa ak gis-gisam bu sori ba ak li nga xam ne moom la am ci yitte suñu borom loolu moo tax subhaanahu wa taala jox ko loolu ci xasida yi kon ñetti étapes yooyu moo am avant géej gi xasida yi géej gi ak xasida yi nga xam ne moom la bindi ama shahidna bi karam nga xam ne lépp lu waay soxla boo ko sàkkoo ci xasida yi rek suñu borom may la ko waaw ñu soxla rek ci ban façon xasida lañ koy jëlee boo jëlee lu mel ni tawxid bind na ci nga jël lu mel ni mawahibul xudus xidmatul mutahara jazbatu sigar mel na lawxil mahfuz fatxul fattaaxul alim am na faydul mughni ak lu mel ni nazmu jawahirul hasan yooyu ay xasida la yoo xam ne ci wàllu tawxid rek lay wax lépp loo bëgg ci wàllu tawxid boo demee mën nga koo fekk ci xasida yooyu am ci xasida yoo xam ne xasida fiq la lu mel ni jawharu nafis ak silaahi ahlil xawf ak nahjul xaqiqa ak nazmu mawaadi al basmala nga xam ni muxtasaru xalil la tënkaat foofu loolu lépp loo soxla ci wàllu fiq bëgg koo jàng boo demee ci xasida yooyu da nga ko fa fekk nga jël lu mel ni ci wàllu tasawuf ak suluk maanaam wéetal yàlla ak nan nga war a comporté wo mën ngaa jël masalikul jinaan am na ñetti masalikul jinaan masalikul jinaan li jamci ma faraqahu dayman ak masalikul jinaan fii xidmati mutahiril janaan ak masalikul jinaan wa wasfuhu mawahibul mannaan benn bokk ci sa morom ba tey ci bokk na ci xasida yooyu lu ñu tuddee magaliqu niiraan munawwiru sudur mulayinu sudur zaadu zawi taallum jaalibatul burur ak nahju xadaa il haaj yooyu ay xasida la yoo xam ni ku bëgg teggin wala nga bëgg lu jëm ci wàllu tasawuf boo delloo ci xasida yooyu da nga ci doyal sëkk boo jëlee aussi lu jëm ci wàllu fiq tasawuf ak tawxid da leen a boole boo jëlee tazawudu sixaar da nga ko ci fekk tazawudu subaan bidaayatu suluk jawharu nafis yooyu da ciy doy sëkk nga jël ci wàllu grammaire nga xam ne taalif na ci wàllu luxa nga jël fawzul muftadi saadatu tullab ak fathul hayyum ak fathul mukayisul badil yi yëpp ay xasida la yoo xam ne Sëriñ Tuubaa dañu koo taalifal ngir ñun kon day baax bu baax a baax ñu xàmmee xasida yooyu bu fekkee lu jëm ci wàllu lasraar tamit Sëriñ Tuubaa bind na ci comme majmuun nurayni boo demee aussi jaamiul anwaar asrar ak fathul wahabil karim nga xam ni njëriñu bismillah rahmaan rahim rek moom moo ci nekk nga jël aussi ci wàllu al istiaza xasdatu muslaay yaa ngi dégg ku nekk naan damaa bëgg lu ma musal ci cat ak bët laamin Sëñ Tuubaa bind na ci yudul jeex naa ci jëlle comme xisnul abrar ak xisnu sabaaxi wal masa safinatul aman ñaari bu ci nekk am na wesaru gamon ak xasida gin naan waaqiyatul makri wal baas ak xasida bi nga xam ne Sëñ Tuubaa mi ngi ko tënke daful makri wala ana
bi tamassuk bi anna allaha maana ak xijaabu daareni waxaani xafisun mawaahibu rahman du'aul kabir mumitu shayatinul jinn wa shayatinul unas hasbunallah wa ni'mal wakil ak xasida bi mu tudde ahamun saxakun xaloon yasun bari nañ duñ jeex xasida yi nga xam ne xasida yi paj la tamit mën nga cee jël matlabu shifa yi matlabul aafiya inni aqulu jël ci isa marat ko yus fii nii ci jamono bi wax mi ngi noonu xasida yi kiis yi nga xam ne kuy jàng xelam naqari mën nga ci jël tanwiru sud wa tasili umur dafalon yub wasilatu nuj ak waxul rabbi zidni ilman bind na ko ñaari yoon boobu bu njëkk bi mi ngi commencé wajahtu wajhi jaahilan wa faqir bindaat ko aussi waxul rabbi zidni ilman mu commencé wajahtu xalbi wa lisaani wa jami jawaarixi lil malik al mughni sami bindaat ko ba tey rabbi zidni ilman ba tey xasida yi nga xam ne xasida yi kiis la mën nga cee jël xasida gi nga xam ne sëñ Tuubaa mi ngi ko tënk wa yuallimukumullah diwaanu salawaat yi moom duñu jeex duñu xaaj lim ci bind ci xasida istigfaar yi aussi noonu la mel mais diwaanu salawaat naa ci jël ñett rek xam naa ne Baye Ablaye waxtu wi mi ngi bëgg a jeex mais naa ci jël lu mel ni jazbul xulub nga xam ne sëñ Tuubaa bind na ko ay yoon jazbu bi ñu miin nii am na beneen jazbu ba nga xam ne sëñ Tuubaa mi ngi naan laylatu mawlidi nabi laylatu isnayni yabi bi hantifaa u riyabi bi hantifaa u alami muy beneen jazbu ba nga jël mawaahibu aussi am na yeneen mawaahibu beneen mawaahibu bi nga xamante ni sëñ Tuubaa bind na ko ña ngi cay fekk ca biir xasida googu mu naan xat xaaza faxra min xiina asra lil fawqi jahra baada al ishaa'i ajib bi saarin bila stitaari bayna al xiyaari ila samaa'i kon kooku beneen mawaahibu bi la nga jël aussi muxaddimatul amdaax noonu la amee beneen muxaddimatul amdaax mi ngi naan ko maqaamuka an gayril maqaamaati gaa'ibatun wa fil fatxi maa yakfi wa fi surati najmi kon li ma jublu ci wax ji mooy damaa bëgg ñu xam bu si nekk dafay soppi bayit yi dafa am lu tax dafa am lu tax donc même fi xasida istigfaar yi boo jëlee taxmis nga xam ne Sëñ Tuubaa mi ngi naan képp koo xam ne say bàkkaar da laa yéem boo ko jàngee suñ borom bindal la effacé la bàkkaar juróom-ñaar fukki junni at ku dégg fu ñu koy jànge suñ borom bindal la tiyaabay ku jaamu yàlla juróom-ñaar fukki junni at kon lépp lu ñu soxla ci biir xasida yi rek maa nga ca man nag message bi ma ciy lancé mooy ñun murid yi ñu yittewoo waat ci gëstu fànn yi nga xam ne Sëñ Tuubaa bind na ko ci xasida yi parce que bind ko noonu rek bàyyi ko ñu naan akkasa déedéet da koo bind ngir mu nekk message ndax lépp loo xamante ni kat soxla na ko moom Sëriñ Tuubaa ci biir xasida yooyu la ko def kon dafay jaaru ci ñun ñu gëstu ci xasida yi xóotal ci ndax kat sonn na ci lool bind ko lool fonk ko lool kon ñun ñoo ci des faaw ñu gëstu ko xam ci fànn bu ci nekk lan la Sëriñ Tuubaa bind ñu jéem a gëstu fànn yooyu xasida boo xam ne ci wàllu grammaire lay wax kooku doo ko jël di ci ñaan da ngay jàng grammaire ba nga jëfe ko xasida boo xam ne ci wàllu fiq lay jàngale da ngay dem nga jàng fiq ba jëfe ko mais doo ko denc mu doon mais nag ala ayati xaal lu mu ci mën a doon benn xasida boo ci mën a am day doon sa wéetal ëllëg yawmal xiyaam mën na dugalee ci sa bàmmeel xasida yi ay jëmm yu baax la ñuy doon yu sell di la wéetali sëñ Saam teg na ci yóbbu la ba àjjana bala ngaa daaneel nga dellu si waat rek ci xasida parce fajtal yi fajtal yi waaye mooy shifa yi ndax contexte bi nga xam ne ci la waaw xasida sifa yi bari na xasida sifa yi bari na li ci sëñ Tuubaa bind mën nañ jël rek lu mel ni matlabu shifa yi ak inni aqulu wa inni la yawma zul xajal yaakaar naa ñaar ak yaa rabbi bil musfal muxtaar min mudar ñetti xasida yi rek doy na sëkk ñetti xasida yi doy na sëkk ndax benn xasida bu ci nekk rek tey bis boo ko gëmee jël ko suñ borom may la ci mbóotan ndax sëñ Tuubaa danaan kullu muridin xadraa xasaidi bil itiqaadi faada bil xasaidi waxul ko jàng de nee na bépp murid boo xam ni jël nga sama xasida nga teg ci sa bët boole ko gëm yàlla gu mat sëkk da nga am ca ngóobit ga maanaam boo demee ci tool bu ñu bayee ba pare dafa am ngóobit gu fay nekk ngóobit googu mooy bayoo fekkewu fi ñuy bayee mais jariñu nga ca donc bindoo fekkewu fi ñuy binde mais boo ko gëmee xas dëgg nga am ko rek teg ci sa bët suñu borom dina la may pour dëggal li nga wax rek xam nga tey àdduna bi lépp loo xamante ni mi ngi ñongal suñu àdduna ñi ngi naan nañ ko organiser yaa ngi dégg ñu naan organiser kaar yi nañu organiser football bi tey rek maa ngi dégg Aliou Cissé di convoqué ñi nga xam ne ñoom ñoo war a football liste 25 jours yi donc lépp luy doxal suñu àdduna organisation ñi ngi naan nañ ko organiser mais bu jëmee ci diine ñii nañ ko bàyyi te xamuñu ni yàlla dafa bind doomu aadama ci ñaar da ko bind ci ruux bind ko ci ban ruux gi dafa am lu mu soxla muy jaamu yàlla te màggal sant la Sëñ Tuubaa indiwul lu bees sukkuru la wax te sukkuru dafa bokk ci loo xamante ni ci cosaanal lislaam la bokk ndax boo jëlee baatu sukkuru ci alxuraan 75 fois la ci ñëw di dëppoog baatu musiba ñëw 75 fois loolu li muy tekki mooy suñuy sant yàlla yàlla li ñu musal ci musiba yi bàyyi lay pour tëgg la loolu rek te moom rek moo mën a daaneel aussi ñaan leen moom may leen sant leen moom dolli leen ak kéefër te loolu aussi lu sew la la in shakartum la azidannakum wala in kafartum inna adabi shukru indi kufru donc ak kéefër
lenn rek moo ko mën a dàq Baye Ablaye mooy ak cant moo tax sëñ Saliou war nañ ko sant bu baax a baax a baax a baax ndax moo dekkilaat baatub cant buñ ne sëñ Saliou ñu profité ci occasion bi di ñaan sunu borom mu yokk leeram waaye itam ñuy fàttaliku itam jàmbaaram jë Cheikh Béthio Thioune yal na yàlla yokk leeram moom it di ziyaara di ndokkeel itam xalifaam bi di Serigne Saliou Thioune nga xam ne tey moo wuutu Cheikh Béthio Thioune di ko ñaanal yàlla yen bi woyof lool ci moom te itam lépp lu muy def rek mu daje ceeg ngërëmul sëñ Touba ngërëmul sëñ Saliou rafet nañu njorti lool ci moom ndax gis nañu taxawaay bi ni Cheikh Béthio taxawoon ci wooteeb Serigne Touba bi noonu la Serigne Saliou taxawee kon yal na yàlla guddal fanam yal na yàlla wéral ko te itam lépp lu mu ci def rek yal na ci daje ak ngërëmul ki ñu liggéeyal ñun ñëpp muy Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul Baye Ablaye Lam pour tëj ndax xam naa ne waxtu wi daanaka kii na dañuy lancé waat benn message rek te xam ne Serigne Touba moom niñ ko war a jàppee lenn rek la seytaane li tax ñu génne ko ci nguurug yàlla dafa am loo xam ne nii sunu borom moo ko tudd ci alxuraan aba wastakbara kaana mina kaafiriin maam Cheikh Ibrahima xamal ñu nañ ni ñuy def ba mucc ci seytaane du a'uuzu billaahi mina sheytaani rajiim mooy la mu sanc ñu nañ ko gental dëkk ba mu sanc nañ ko gental dafa bañ nañ nangu dafa rëy nun nañ oyof dafa weddi nañ gëm jërëjëf Cheikh jërëjëf loolu rek la Baye Ablaye ma tëjee rek ci benn ci waaw kaaju gu mujj gi benn muy sant waa kër Sëñ Saliou siyaar leen naa ci jukki sama tante bu naan Taami Jaxate ak tànne na fi taalibi Sëriñ Saliou yu dëggu lan sax waaye tënke benn xaside rek te fa lay tëje mooy xaside goo xamante ni dafa am histoire ak man dama jóge Égypte jàngi ba ñëw sama baay jox ma ko ni ma xoolal ma xaside gi lu Sëñ Tuubaa wax te booba def naa bac plus 4 ma ñëw mu jox ma xasida gi ma koy lire mu mel ni ay chinois ci man ma ñëwaat ci moom mu ni ma xasida gi nii ak nii ak nii la ci Sëñ Tuubaa bindee kon xasida googu moom lay barkeelu tëjee ko Sëñ Tuubaa dani achinu mujamatun wal kaafu wal raau li raai wal baai wa huwa al baau wa raau ni raun wa baun lahu maqlubuhu wa lahu al baau wal xaau bi ihmaali wa raau xaa'i wa miimi ودالي لا يزال له على الذي فيه البان الباء والراء هاء ودالا وياء منه جاء به الياء والصين وهو الطاء والهاء كافي وميمي كافي ولامي به أعطيته ألفا اللام من بعده اللام والهاء xasida gi Sëñ Tuubaa da ko déchiffré bu bëggee wax shukru danaan siin kaaf raa mooy xasida gi achiinu mujama wal kaafu war raa da nga jël chiin kaaf ak raa mu jox la ashukru loolu nag lir raa i wal baa i boo ko boolee mu jox la ar rabb huwal baa u war raa huwal barru muy xasida goo xam ni maa ngi ñaan taalibe yëpp ñu delluwaat yi ndax man musumaa gis ku binde façon bi musuma ko gis te moom mi ko bind moom moo ni tabarakallahu ni'mal baa wa raa Baye Ablaye di sant ñëpp di gërëm ñëpp di leen siyaare bu baax di ñaan suñu borom ñu dem ci màggal gi jàmm ak salaam